fi mu ne nii boo ci doon gëstu nii da ngay boo dane fàng dajj dàng. léegi nag nan la ñu mën a yàqee diiney lislaam ci biir mooy diiney lislaam dafa sukkandiku ci alquran bu wér sunu borom nag di ko sàmm inna nahnu nadalna dhikra sàmm gi muy sàmm alquran bi nag fépp foo xam ne tey jii panel yi ñuy yor nii képp koo xam ne maanaam dangay diingat lislaam di ko jaaree ci alquran ci jamono jii ñu toll nii dangay sonn rek waaye bu doon lu mën a nekk kon liddanti nañu problème mu lislaam ak alquran bu yàgg doo jot ci coow loolu ba lislaam sosoo ba léegi ñu ngi bëreeg moom di ko jaare ci alquran biñ demee nag ba xam ne alquran dafa wowle kon mu mel ni nag technique bi yi nga xam ne mooy lii ngeen gis nii mooy seppi lu mel ni laqad jaakum yokk xadis ak nëbb xadis ci technique yi la maanaam bari na xadis yoo xam ne yonent bi nee na yonent bi nee na ña ko def ay yahud lañu ak i nasaraan ci lu wér loo xam ne jotiwul dara ak waxam ak jëfam sa xol du ko nangu yow miy jullit te am leer sa xol du ko gëm waaye nag taxul corpusu xadis yi yëpp maase nga mën koo def ci poubelle du demee noonu waaye da ngay xool gis nga seppi laqad jaakum bii même bu ci xorom xóotagul nii dégg nga mu ne seen xadis yooyu ñoo ko indi da ngay dem ba ci biir nga dem nag sukkandiku ci xadis yooyu gën a gëm ne xadis yi dëgg-dëgg ay caaxaan képp la bu xadis yi demee bay attaquer corpus coranique bi kon xadis yi ay caaxaan la mu mel ni kon dañuy daal di xàjjale fenn maanaam xàjjale gi rek quand tu pourris de l'intérieur boo yàqee biir da ngay tasaare da ngay yokk kuréel ya yokk seeni divergence yokk seeni wuute ak seeni jaxase ak seeni jafe-jafe kon naka ngay mën a gëmee ne nit kii li mu wax dëgg la laqad jaakum bokkul ci alquran mooy dañ lay wutal ay delluwaay ca biir xadis ya boo ca delloo na nga ne leen gis ngeen wala lii laa leen doon wax yéen seen xadis yii moo wàññi dara ci alquran kon nag nangam ak nangam nga gën a dëgër ca la nga ne xadis yi maanaam ay science la ñu ay kilifa jàng ñu mel ni ñoom Cheikh Baye ba maîtriser ko ba nga xam ne usul yooyu nag bu amul woon ci la jafe-jafe bi di gën a metti mooy maanaam nga lépp loo dégg rek nga war ko avaler mais tey jii amul lu ñu mënta seetantal ba xam ndax wér na wala wér na tëjal sa micro yaaram te loolu bu fekkoon ne amul kon musiba day am mais am nañu nekk ci biir diine yi l'islam actuellement ay jeexit lañu ci ñooñu nga xam ne ils étaient faussement convertis ak les mauvais musulmans ñooñu nag seen mission mooy yàqee diine ji ci biir mooy tasaare jullit ñi def leen ay kuréel yoo xam ne yépp dañuy am ak wuute goo xam ne li jëkk a feeñ toujours xam ngeen ko ahlu sunna wal jamaa chiite xawaarij yooyu après accentuation politique bi moo dem ba indi tey jii dawla yi sax di attewoo ci lu mel noonu ba wuute am ci ba nga xam ne dawla yooyu boo dee rey kenn ki ci des du yëngatu tey bépp problème boo xam ne dafa nekk problème bu concerné monde chiite bi loolu nit ñi Iran rek lañ ciy déglu bu ci Iran yënguwut jéemu ci defu ci dara daanaka dara du ci xew bu dee nag beneen côté bi Iran day mel ni yëgul li xew yoonam nekku ci yeneen dawla itam am nañ yeneen priorité actuellement talatuñu sax l'islam dëgg la dañ koy mbubboo waaye ñi ngi ci yeneen mais bari na ñoo xam ne la ñu nekk jàpp ne ngëm-ngëm la pire bu dëggu ils sont des victimes dañu leen a manipuler kenn maanaam tey jii Cheikh Baye da nga koy indil benn xadis mu ne la lii yow sax boo ko déggee xam ne yenuwut maanaa doora nag tàmbali di indi ci xam-xam indi sanad beeg num tuddati silsila bi wan la ne la lii fii la imperfection yi ne parce que un crime n'est jamais parfait mais ka waxoon wax jooju bam koy wax Cheikh Baye fekkewu ko xam-xama tax mu mën a àgg ci loolu
te it ba mu koy def am na ci jublu te y a des gens qui sont tombés dans le piège léegi nag kan moo doon wax lan moo taxoon mu doon wax lan la ci jublu woon yooyu motivation nit ñi dañ koy dul xam mooy des fois aaya boo xam ne xamoo sababu nuzul bi des fois doo ko xam donte aaya yëpp mënu andi ay sababu nuzul kon lii mooy problème bi boo ko toppee nag ba ci biir ay kuréel yoo xam ne c'est très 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 bien organisé à un niveau boo xam ne nag insoupçonné mën naa dellu fii ci Mossad gii ngay gis fii ci yahudi yi lenn li mën naa dellu CIA parce que CIA Mossad DGSE DGID astafurlah DGSE service secret àddina bi yëpp dañuy jàng alquran mboolem yeneen diine yëpp nasaraan yi yahud yi dañuy jàng alquran pour mën a xeex l'islam parce que actuellement am na benn mondialiste bu mag boo xam ne day wax ne le seul rempart contre le mondialisme c'est l'islam mais fi ñu jaarale yeneen diine yi foofu rek lañ bëgg a jaarale l'islam mooy di ko xeexee biir ak biti ñan ñoo ko mën a xeexee biir ay jullit la ñuy doon ils vont essayer de pourrir l'islam de l'intérieur moo tax il faut faire très très attention à ces sites internet là très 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 attention maanaam Cheikh Baye bu amul woon réflexe dem xooli site bi léegi xam nga déjà xam nga ne site bi suratu Tawba laqad jaakum ñëwu ci mais moom déjà Cheikh Baye am na beneen problème mooy qui est derrière le site il peut pas savoir parce que c'est opaque te pourtant xorom ñaa wax na ne bi muy dëggal daraba boobu mi ngi naan ko ki traduire rek c'est sûr que toog na maanaam mu ngi mel ni moom xam na waa ji processus bi mu def ba traduire voilà la réflexion entre guillemets d'un abruti mooy quelqu'un boo xam ne il a décidé de fonctionner comme quelqu'un qui a des œillères mooy kat dugg naa tak ci site bi lu ma jox ok cool fine nice javal mais ba Cheikh Baye mii di wax may wax muy noyyi may noyyi suñu wuutee li mu wax du dëgg wala wérul wala moo nekk ci erreur sauf que si je vais sur Google je gobe tout et pourtant dina gën a garaaw ci kanam parce que ak intelligence artificielle bi on aura encore 10 000 attaques boo xoolee créateurs de contenu yi des na tuuti ils vont chômer les créations de contenu seront gérées par l'IA et ça va être des vidéos inutiles qui vont te faire perdre énormément de temps pendant que tu peux faire des recherches jàng dem al minhaj jàng fa lu tax nga mën a reconstituer les pièces d'un puzzle ñu jox la ay ngànnaay yoo xam ne buñ la wone addis di nga mën a jël addis yooyu teg ko opérer ko comme malade ba xam ne kii yorul benn jàngaro nga door koo mën a jariñoo c'est ça il faut être armé te arme yooyu nekkul Google it nit moo la ko mën a jàngal maanaam waxuñu diine Google ak diinu nasix laayante biir la laayante biir nag kenn mënu koo def ak koo xam ne xamoo ko xamoo ci lum ne xamoo lan mooy motivation xamoo lan moo ko tax a jóg mën na am sax lim lay won nga di ko gis nii mu mel ni un Coran il peut sauter des mots il peut sauter des choses yoo xam ne ñi ngi ci biir aaya yi nga tayal bañ a jël sa téere bi yor affaire yi di jàng noonu di tëb ay baat di tëb ay aaya di gis ay traduction parce que yow mi am confiance ci site bi te déjà tu n'es pas armé pour comprendre mots yi la site bi di proposer est-ce que c'est des bons